السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى السيد الدكتور أحمد لو من لا عبد العزيز Touré fii ci Fass dama doon déglu doon xool def istiraad ay yenn ci anawin yu ci bayan ci fatwa boo def mu jëm ci bisu tabaski bi ka doon laaj dafa wax ne Ibnu Usaymin dafa wax bisu tabaski ci diggante Makka ak meneenum réew bu fekkee nit daa nekk ci meneen réew nag topp gisu ko waaye réew mooma bu fekkee daa wuute gisu Makka nga ne loolu amul nga ne Usaymin waxut loolu. docteur man ku bañ xilaaf laa diggante jullit ñi ku ko bañ la xam naa ne xilaaf boobu moom damaa judd fekk ko fi ndax man maa ngi fàttaliku maqaal bi ma jëkk a bind wala bokk na ci ma jëkk a bind di ko wan sam papa booba sorewul ak ay 1900 yaakaar naa boo daal 1970 moom booba ak seegul xam naa jiitu de 1970 li mu ko jiitoo rek bariwul ma di ca tawat tàqalikoo gi nekk ci biir jullit ñi te booba sax mbirum maanaam mbirum Ibaadu Rahmaan ak seegul amagu fi falaax moom yàgg na fi waaye Ibaadu Rahmaan boobu amagul Daarul Istiqaama itam amagul. EDN info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 500 chaque fin du mois 500 foofu la mbokk yi. ma di ci tawat rek wan ko sam papa waaye dafa ma ne pour benn jullit ñi di ak taqaliko gi ni mu mettee man ak Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba dox nañ ci ba tàyyi pour bëgg a benn li jullit ñi waaye mu jafe lool. man naka jekk damaa mos di bëgg lu benn li jullit ñi waaye nag bëgg bennoo ak bëgg bennale ba tax nga nekk ci réew yàlla xamal la dara ci xam-xam nga dégg lu wuuteeg loola ñu di ko wax nga bëgg jàmm ba tax nga ne cell damay ragal bu yàggee mu doon leneen wa saakitu anil xaq sheytaanul axras loolu nga ne Usaymin waxu ko moom laa la bëgg a yónnee fu mu ko waxe dama ci alfatawa fatawa Ibnu Usaymin juz'u 20 safha 47 fatawa Ibnu Usaymin juz'u 20 ci ay nusxa électronique safha 47 maa ngi nii di la yónnee juz'u boobu sax téere bi te it na nga ubbi page 47 te it na nga xool dinaa ci boole wóodd boo xam ne la ca paas ba moom laa def ci wóodd ba nga joxe nga jàng ko ci wóodd bi soo paree nga ubbi téere bi page 47 nga jàng ko dangay gis ne Usaymin dafa wax ni nit ki bu fekkee dafa nekk ci réew weeru tabaski teru bis bu bokkut ak ba mu teru ca Makka dafa joxe misaal daf ni su fekkee réew ma nga ne dañoo jëkk a gis weeru waa Makka nga xam ne ñoom seen bisub juróom-ñeent mooy bisub juróom-ñett ca Makka mu ne kon ñoom seen bisu woor mooy juróom-ñeent ca bis biñ ko gis ci réew mooma seen bisu tabaski mooy fukk ci bis biñ gis ci réew mooma ndax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallama suumu li ru'yati al-hilaali wa aftiru li ru'yatihi te ñoom waa réew mi gisuñu ko loolu la wax mu ne ndaxte su fekkee ñoom waa réew mooma dañoo gis weer wa mu teddu ba ca ëllëg sa waa Makka door koo gis kon ñoom bisub Arafa ca Makka bisub tabaski la ci ñoom ci bisub tabaski kenn du ko woor mu ne naka noonu tam bu fekkee acte bi la te moo di
waa Màkka dañoo gis weer ba ca ëllëg sa ñoom waa réew ma ñu door koo gis mu ne su boobaa waa réew ma bu ñu amee juróom ñetti fan waa Màkka am juróom-ñeent masalan koy ñoom seen juróom-ñeent ñoom waa réew moom la ñu war a woor muy fukk ci Màkka ma ngoog ca ëllëg sa ci seen fukk ci la ñu war a tabaski loolu mi ngi ci fatawa ibn Usaymin al juz'ul 20 safha 47 maa ngi lay yónnee fatwa bi di lay yónnee juz bi mu ne ba nga xam ne kon ibn Usaymin moom wax na loolu ala kulli xaal min al ahwal man bi ma gisee fatwa bi damaa dajeeg moom ci net bi rek waaye pour bëgg lu wóor dafa tax mën naa dem ba ca téere ba ma ubbi fatawa ibnu Usaymin seet juz ba mu wax ma juzu ishrun ma ubbi ko dem ba ci juzu ba ci fatwa ba jàng ko foofa yow maa ngi la koy yónnee mbir mi nag mbirum diine la mbirum ajjana wala safara moom la nekk ci réew nag ñi dafa wax ay masala nga xam ca dara ba noppi ne cel ndax bëgg a juboo wala ne cel ndax am na ay gone yu réew yoo xam ne dañuy topp ay nit yoo xam ne man dégg naa ci réew mi loo xam ne jàpp naa ne yow xanaa déggoo ko dégg naa ci réew mi ñuy wax ay kilifay diine di leen takfiir di wax ci ñoom ay wax yu ñaaw man damaa jëlle takfiir waaye jëmmi sàllaw la jërë jaar ci tur mel ni kuy tudd di wax ay waxin yoo xam ne wax loolu moom li mën a indi ci tafriqa bayna al muslimin rek te itam yadur wala yanfa day lor te du jëriñ ndare nag ñu wax ni Sénégal moom ñi fi ay jullit rek ñooy ñi ñuy tudd ak salafiya ay suufi yi ne ay yéefar lañu loolu tam wax ay xale la waaye yooyu yëpp du jëriñ dara te dana lor lu bari te ñuy gàddu masuliye ba nag mooy ña jiite daawa boobu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Aziz ibnu Sëriñ Mouhamadul Haadi Touré man la Mouhamad Ahmad Lo déglu naa sa kàddu yi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax te ànd ak yow ci bu baax a baax ci ne nit warta nekk ci am réew di dégg ñuy wax ci diine te am lañ koy askanale ci xam-xam mu am lu muy dégg te demewul noonu ba noppi mu ne ci cell loolu moom noonu ñii di wax ak yow loolu la ñuy jéem a dund suñ déggee lu ñu jàpp ne du noonu ñu wax ci la ci suñ xalaat suñ waxee lu dul noonu it ku ko dégg nanu dimbali wax nu ca xalaatam ndax su fekkee ne danoo juum nu mën a dellu gannaaw lu aju ci gone yooyu yi ngay wax it noonu yi nga leen déggee noonu lañ leen déggee jàppal nañ ne responsabilité ban ca amit yéen itam moom ngeen ca am ndax mag ci magi réew mi ngeen bokk ci borom xam-xami réew mi ngeen bokk su ngeen déggee gone yu bokk ci waa réew mi di wax su dul noonu wala ñu di ko jëf na ca Mouhamad Lo war a waxe noonu la ca Abdul Aziz Touré war a waxe noonu laa ko jàppee leneen li ci des mooy waxi Cheikh Ibn Usaymin jii de dama xamut kañ laa wax ne waxu ko xam naa ne bi nga may yónnee sa kàddu yi boole ko texte bi waroon nga maa dimbali booleel ma ci fa ma doon waxe ne waxu ko ndax mën naa doon lu yàgg loo xam ne xëy na gisaguma ko woon ba noppi ëppale woon ko loolu mën naa tax ma ne waxu ko ngir ak rafet njort ci moom waaye bi ma gisee ne moo ko wax ak léegi moom mi ngi bëgg a yàgg def naa ci sax ay kàddu yoo xam ne dama wax ne cheikh bi ci boppam li mu wax fii njuumte ñàkku ci ndax masalam diine mel mu nekk dafa am nuñ koy taxawee su fekkoon ne dafa jëfandikoo qaida bi wax ne xukmul xaakimi yarfaul xilaaf ki nga xam ne mooy waliyul amr su xasee joxe ab atte ci am réew ne weer wi feeñ na loolu comprendre naa ne benn borom xam-xam Arabie Saoudite ñi mu wut a toog di ubbee di wax ne nit sañ naa juyoo ak atte boobu xukmul xaakim yarfaul xilaaf
waaye nag su bëggee taasil ci wàllu xam-xam ne hilaal ci boppam yataaddat nga xam ne weeru way feeñ Arabie Saoudite bokkut ak weer wi feeñ Sénégal te communication bi mën a jokkoo ba laxza bi ko waa Madina di ko yëgee waa Dakar mën nañ ko yëgee noonu yow ci borom xam-xam yi fëlëg yu mag yi ci nga bokk xam nga ne weer wi moom wenn la te xabaar bi kem xas jot xawma bu ko jëlut moom fan ci lan lay sukkandiku loolu man moom lay faral di wax su fekkee lu ñu tudde mazhab am na loolu mooy sama mazhab mooy jàpp naa ne al ibratu bi buluuxil xabar képp koo xam ne xabaar bi dikkee na ko ne weer wi feeñ na da ko war a jël ndax ba yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi waxul woon ne yéen waa Madina képp wala yéen waa Makka képp waxul ne it kenn ku ne da nga koy gisal sa bopp door a woor ndax su doon loolu biir dëkk bi rek mën naa am ñu ko gis ak ñu ko gisut te kon ña ko gis dañuy woor ña ko gisul duñu woor waaye ka ko gis da koy jottali ka ca des jottali boobu yi nag jamono ji nekk day am fu mu toll bu fekkee jamono gi joo xam ne waa Madina buñ ko yëgee waa Makka mënuñu ko yëgandoo wala waa Cham mënuñu ko yëgandoo jamono yooyu waa Madina la concerné ñenn ñi dañ ko yëg wax ko ñi ci des buñ demee ba communication àgg ci waa Madina buñ ko yëglee ci bis bi waa Cham mën nañ ko yëg li ma gëm mooy bu boobaa da leen di war ñu jàpp ci loolu ba muy agsi Sénégal wala mu jóge Sénégal jëm Arabie Saoudite loolu yi mooy mazhab bi ma jàpp ne mooy bi gën a dëgër te it nag mooy mazhabu imam Malik bi nga xam ne lu bari ci nit ñi buñ déggee ubbee bu jooyoog moom ngërëm dañuy tuumaal nit ñi ni ñi ay xanaabila lañ wala leneen lañ ngirum imam Malik mooy ittihaadu ru'ya boo delloo ci seen téere yëpp loolaa ci nekk wallahu alam ñi ngi dellu siwaat di leen sant bu baax a baax ci kàddu yi